waxtaan wi nag du gudd ci juróomi tomb rek laa koy def bu njëkk bi mooy sëriñ si seen bopp war na noo wax ci seen biir ndax nu it nag ci lañ bokk am nañ ci droit waaye takk der yi nga xam ne ñooy police yi war nañoo wax ci seen biir ndax am nañ ci droit nag ndax nun noo leen fi teg ngir ñu sàmmonu waaye docteur yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi war nañoo wax ci seen mbir ndax nag ñu dañ leen fee teg ngir ñu sàmmal suñu wér gi yaram journaliste yi itam war nañoo wax ci ñoom ndax ñooñu war di jot ci xabaar te xabaar yi dafa nekk war a nekk xabaar yu dëggu politiciens yi nag moom ñoo waroon a jël lépp moom mu jeex parce que nag ñoom ñoo yore suñu mbir te it yoon yi ñuy jaar kenn xamul sëriñ si diine tumuranke na diine jaaxle na diine xamatul fu muy jëm te diine de lebalu leen lii kenn ku ci nekk de diine teral na la teraanga joo xam ne mënoo ko am fu muy ci diine nga waroon a wàññee ko teraanga jooju nga delloo ko diine kenn delloo diine dara kenn delloo diine dara Sénégal gii bu ñu fi nekkee 95% diine mënut a am benn baat benn taxawaay mënu ko am ba waxumal dara waaye gis mën a gis weer woori sax julli yi mënuñ ko te dara tegu leen ko lu may ñàkk a mànkoo ba mën a am baat tey jii bu fekkoon ne dañoo mànkoo woon ba am baat dañ leen tëralal loi boo xam ne bii loi boobu ci la ñuy sukkandiku ba buñ neetee weer yi feeñ na ñu ne weer yi feeñ na buñ nee weer yi feeñ ñu ne weer yi feeñ waaye di xëccoo yow amoo baat cim réew kenn tegu la fenn joxuñ la benn esthétique amul loo doon jéemoo ko kaas jéemoo dara nooy def ba lislaam am doole lu may ngay jéem a xëccoo aw weer bañ naan ñetti président lañ ko def ñoo koy jiite sëñ bi ñi ñàkk bopp ñetti président ñooy jiite séentu weer yi ñëpp ko mën a séentu ñëpp ami bët amu fi commission dara ñëpp ami bët jumaa ju nekk da ngay séentu weer yi bu feeñ ñu xam ko am na lu nekk ci biir lu ñu waxut juyoo gu bari ji nga gis nag bu leen defee ne yàlla du yàlla juyoo gi du yàlla de kenn ku nekk da nga bëgg a siiw rek am na loo bëgg a amal te xam nga ne ci juyoo gi nga lañ lay xamee ba xam yaay kan nga mën a taxawal li ngay taxawal doogu noonu dooni dof weer feeñ naag weer feeñu daal sañ buñ ci di xuloo am na lu nekk ci mbir ma loolu nag sëriñ si ñoo ko may dindi yàlla sagal na leen jox na leen baat nañu wañ loxol gouvernement bi bu fekkee ne am mënuñoo am loi tam ñu defal leen boobu conseil supérieur islamique boo xam ne mooy tiim loi yi conseil supérieur islamique boo xam ne mooy tiim loi yi bu assemblée bi wateetee ba noppi loi boobu balaa jàll dañ ko yot kilifa yi diine yi ba ñu walidee ko buñ ko walidee wut du jàll loi loolu lu yomb la seen loi yi ñuy tëral ñoo ko tëralal seen bopp rek du dara te yéen lii ngeen yore yàlla leen ko jox kon sëriñ si nañ dellu si waat seen bopp xam ne yàlla teral na leen association islamique yeeg gars yi ngay gis ñu yëngutu yëpp kenn ku nekk da nga am intérêt booy xeex rek waaye du yàllay kese bu doon yàllay kese benn bis mën nañ koy régler ko liñ bëgg ci réew mi dana am te kenn mënut a tee mu am wante nag bu fekkee nii la ñuy doxe bu fekkee nii la ñuy doxe wallaay gars yi nga xam ne day beneen culture lañ yoree ko réew mii dañ yàgg wat suñ kaw di ñu nappaajin bi leen neexee te duñ ci man dara kon nañ dellu si waat seen bopp ndax nag kat mag ñi def nañ li waroon def de ba ñëwee mu jafe xool nañ lañ waroon a xool stratégie yi ñu waroon a jël nañ ko ba taxawal nañ li ñuy taxawal ba soppi ni àdduna ba teg ko seen loxo waaw nun nag mag ñi dañ ci liggéey Sëñ Tuubaa de lim def ba dëkk bii mel nii mburu dañu ko ca taal ba lépp ñëw mu teg ko suñu loxo ay doomam ñëw fi mu dox baag si ba ci ñi fi des nii ñi fi des ana luñ def dañuy toog rek ñu barkeb Sëñ Tuubaa bi nit ko nuyu su jóotaloo ko mu mer boo toogee ca kaw nga toog suuf nga mer boo ko waxee nga doo sa morom waaye yooyu yëpp amul solo li amoon solo mooy ñu def tajdiid suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu loolu lañ leen di doyee
waaye lii nga xam ne moom la ñuy wane nii kenn ku nekk di wane ne maa gën sa morom maa ngi lii maa ngi laa te jëf amul nit ñi du ñuy dof ñu ngi xool di xam ku dox ñi xam nañ ko ku doxut xam nañ ko lii Sëñ Muntaxa def daal laa xam ngir bu dikkee baag say loxo la nga yéene woon a def daal di cay nekk ndax lee muy def de bu fekkee yàlla dimbale na ko ci Sëñ Tuubaa far ko ci murid yi far ko ci ba mu àgg dana bari lu ñu doon naxaat loo xam dana dañ waaye nag ndax ñi ngi koy jàppale ndax ñu ngi koy jàppale te loolu mat naa xool te nag noo ngi xippi suñuy bët di xool yàlla lañ gëm yónente mooy suñu yónente Sëñ Tuubaa mooy suñu wasiila ku jaar ci yoon yi ñu xam ko ku fi jaarut ñu xam ko koo xam ne kii da ngaa jàpp ne barkeb Sëñ Tuubaa bii nag lekk ak naan dang la ak sol say mbubb ak say def say kër yu rafet wut say oto bu fekkee da ngaa jàpp ne loolu dong la yow de li wér te wóor wooy bérétoo Sëñ Tuubaa di la boole ci suriyatan tayyibatan tujaddidu loolu mu walaa bale fii nag ñi la walaa bale Tiwaawan ñi la walaa bale Njaasaan ñi la walaa bale Laayeen ñi la walaa bale Kawlax ña fa nekk ma ne nañ taxawaat takk seen ndigg yi la leen seen bàyyi ak seen maam yi bàyyee woon ñu amélioré ko bu baax ñoom itam ba mën a taxawal loo xam ne lii dana dëppoog seen jamono te li dëppoog suñu jamono mooy looy taxawal dem ba assemblée ñu wate ko ay loi nga jaar ci kaw loi yi sukkandikoo ci ba def li nga bëgg a def waaye waxi kese du sottal mbir yi kon foofu rek laa ci yem takk der yi booy bëgg gis nit ku réew ak nit ku xamadi ak nit ku mënta joxe cër ak nit koo xam dañ koy màggal te du màggal kenn nit koo xam dañ koy wormaal te du wormaal kenn nit koo xam dañ koy moy te du moytu kenn ngir sa salaire buñ koy fay par weer boo bëggee gis ku mel noonu gisal ab police mbaa nga gis ab gendarmerie parce que liñ gis te di ko xool mooy gis nañ ne ñi ci ëpp ci ñoom am na ñi ci ëpp ci ñoom du ñëpp nag ndax am na ci ñu ma ci xam ak ñi ci ëpp ci ñoom saa buñ jàkkaarloog nit nuñ koy toroxale rek moo nekk seen xel te lii may wax kat ñëpp a ko xam saa buñ jàkkaarloog yow même amal dëgg ñàkkal dëgg buñ jàkkaarloog yow maanaam ci seen kanam yi rek jëlee lay tàmbalee di la terroriser yow di la boo leen gisee ni lay def dong kanam yaag ni ñuy waxee yow képp ñi nga xam ne kii ab terroriste la koo ci dugg ci bureau boo fay jógee sëñ bi da say tànk day laxasoo jàn ñi te yoo xam ne yi kenn xamul lan la lii xew bëkki démb ci Touba gii xaw ma président bi ngi koy dégg xaw ma ministère de la force armée ministère de l'intérieur ñu ngi koy dégg lii xew ci Touba gii bu delloo xeweti jàppale na lu ngeen jàpp ne doo am rek dana am kilifa gu nekk ci këram di ko jub ñëpp xam ak juba ak mbaaxam doon kilifa ci dëkk bii sëriñ bi nga ne da nga am koy seet xamoo teeylu dem fekk ko këram dajji këram fekk ko ci biir néeg ba dóor ko yeew ko génn ko ci biti def ko lu bon loo xam yóbbu ko ci commissaire ba dem bàgg ne ko damaa juum loolu doy na waar su fekkoon ne loolu dafa doon lu bees loo xam ne lu bees la ñu ne dañoo juum waaye yéen fii ci couvre-feu bi gis ngeen nit kuñ fekk ci biir jàkkaam génne ko dóor ko ba xaañ gis ngeen kilifa koo xam ne gi daa génn ci këram bëgg a jëm ci jàkka ji ñu dogale ko yanu ko dugal ci biir oto bi di yóbbu gis ngeen fii nit ñoo xam ne bii dañ leen fab sànni ci biir oto yi di leen dëgg te di leen maase di leen def yu bon yoo xam ne kenn xamul lan la gis ngeen fii kilifa guñ jàpp mu leen wax ak ñoom ñu naan ko sa kilifa gu mag sax buñ ko jàppoon nii lañ koy def xam nga li ñu bon ñii ñoo bon taxamadi waaye ñi leen di jox baat yi nag ñooma ndax nit ki bala nga koo jox baat mu yor sécurité am réew day xam réew ma te nga xam kooku mooy kan ndax gis nga saa bu ñu la waxee ne sa jàmba moom lañ fal chef de canton booy boo yenu say bagage xam ne bu xëyee yow lay njëkk a toroxal daf cee bari ñoo xam ne bii nag ay mécontent lañ bu ñu leen defee ay gendarme wala ñu def leen ay police li ñuy def mooy kilifa gu baax guñ gis mécontent googu mu leen puus bopp luñ ko mën a def ci ak toroxal ak doyatal danañ ko def te lii xam nañ li ma wax kon nañ xool ñi ñuy indi fii ak niñ leen di tànnee nañ xool ñi indi fii ni leen tànni ma sama am fii koo xam ne sama oto laa yebal ay jigéen a ci nekk ak ay gone ak dund bu jëm ci daara bi mu demee ba fii ci panel ku ñuy wax jàlloo jàpp ko bi ma ko jotee dama ko ne waa jàlloo jàppee woto bi
mu ne ma woto bi dafa am problème ma ne ko ah waaw man maa ngi ko jënd këyit yëpp mat na mu ne ma dafa am problème ma ne ko comme dafa am problème léegi téyel carte grise bi ak yim aju yëpp comme dafa guddi nii te mi ngi taw te ay dongaa ci nekk ak ay jigéen baa ñu yóbbu mu lànk ne ma ba ma ko waxee ba dafa ma ne man doo solo sëriñ ma ne ko waaw yow lu ci dugal ak sëriñ xanaa sant Mbàkke wee tax waaye man dama laa wax ne bàyyi leen ñu yóbbu ca daara ja wàcce bagage yi ak gone jigéen ñi ndax mi ngi taw te daa guddi noonu la lànke ma woo représentant ki représenté suñ mu taxaa ca ñii bi mu di ko wax ko mu lànk nga xam ne maire balaa mujj woo mu abal ma woto ma ñëw dindi bagage yi même biñu ne bagage yi nañ ko wàcce dugal ko ci biir kos bi sax dafa lànk te mi ngi taw ak jigéen waaye defe na kooku mérite na ñu di ko jox benn ndomba tànk maanaam ku ñàkkee noonu yërmaande même bu ma dul sëriñam du ma dara amit mais ay gone dong mu jant soo muy taw mu yor ab dund kër gi mu ko yóbbu nekki nii te jàpp nga woto bi loolu may leen gis ngeen ko nii de jikko yu suufe yi lañ yor waaye nag sant naa ci yàlla ndax ba mu ko waxee ba noppi ñi muy liggéeyloo da ca am ko ab Baay Faal la mu dee ma ne ma sëriñ bi bàyyi fi waa ji te seeti kilifaam ba ma seetee kilifa ga ba ma demee lu ma waa ji defoon ci caay-caay rek kilifa ga defal na ma teraanga junni toll muy Assane Ndiaye la tudd defe na ci ngi neew lu ma defoon ci caay-caay moom waa ji rek kilifa ga defal na ma teraanga junni toll ma ne ko ñu mel nii lañu war di jox baat yi kon takk der yi xoolaat leen seen bopp xam ne am na adresse bu ñu leen wax bu bon boo xam ne xamu yéen a ngi koy dégg ak biir dañuy wax ne policier du bàyyi dóor ma ne ko daa xam ne ki muy dóor du fayu rek policier du bàyyi dóor ki muy dóor daa xam du fayu rek waaye ponkal boo xam ne moo la man fop nga di ko jàpp di ko dóor mu dela seetaan nga defee ne ak njàmbaar la xam nga ne du njàmbaar da nga am tax dalaa sédd cir ngir der bi mu la jox ak baat bi mu la jox yow yaa ko séddu cër moo tax nga di ko dóor waaye xam nga ne bu doon yaa ngi moom ci mbedd wóor na doo ko dóor loolu nag dafa mat a xam am na ñoo xam ne der gi daf leen a màndi buñ ko takkee maanaam ñoo ñu màndi ñoom dañuy defee daal ay yàlla yu ndaw lañ walaay duñu yàlla yu ndaw nañ xaar rek tey de kilifa yi ñuy fontoo de mboolem koo ci xam ne kii dem nga ba am ak problème ci la doon fay salaire de ci kilifa yi ngay dawaat dellu si làqu seen gannaaw ngi ñu dimbali la kon na ci président wax lu garaaw la de loo xam ne du lu tuuti foofu laa ci yem docteur yi ma ne clinique yi bari na de clinique yi bari na lool ku moom clinique yi yéen docteur yi yéen a ko moom dañ leen a fay ngir ngeen liggéeyal nit ñi ngeen wàññee ko bercé di clinique di fayu nit ñi loo xam ne mënuñ koo am boo demee ci hôpital ba ñu jox la rendez-vous boo xam ne bi boo xaaree rendez-vous bi dee nga dem ci clinique ba booy xaar rendez-vous bi di dee te ñoom ñoo fa ne daan lay joxoñ seen clinique rek boo demee fay analyse yaa ngi bëgg a rey nit ñi rajo yaa ngi bëgg a rey nit ñi yëf yaa balañ laa faj li nga amoon dañ koy jël ba mu jeex takk ba dootoo am loo fajoo ñu door a jublu sa mbir bu ko defee dee rek ngay def soo munta jote ci ñoom nga dem fekk leen seeni clinique fay leen loolu la gouvernement bi war na cee wax nag nit ñaa ngi bëgg a dee amatuñ fuñ fajoo amatuñ luñ fajoo amatuñ ku leen faj te lii ma wax de gouvernement bi war na ci bàyyi xel de ba ki dem dama am ak wér di dem hôpital principal bi ma demee dañ maa wax ne bala ngaa dugg da nga joxe téeméeri junni yoo xam ne da nga koy teg fii moom ma génne téeméeri junni joxe téeméeri junni yooyu nekk naa fa ba jóge fa ak aspirine joxuñ ma ko ci benn aspirine te noonu nañ lekk xaalis la waa nag ki nga xam ne mënut a am fukki junni nag moom nu muy def ba ma duggee ba ci biir maam Thierno Dieng mi nga xam ne mooy directeur bi ma ne naa woo ma directeur bi waaye ndax comme maa ngi fii ci biir daal man fay naa ba pare naa ko woo mais gis nga ba ma ko wooyee ba jot ko ne ko maam Thierno ànd foo nekk mu ne ma kii ma ne kan ngay ñëw mu ne ma dana xaw ma bis ma ne ko waaw man dama laa bëggoon a gis maa ngi hôpital sax waaye xam nga lu ma ci teg ma waxee ba doom ne ko waaw kañ laa lay mën a gis mu ne ma peut-être àllarba peut-être waaw ma xam ne ginnaaw man lay wax lii naka nag ak ku néew doole koo xam ne ki yow mënoo dugg foofu boo demee yow noo def doo dee peut-être àllarba
yow ñu teg la fi ngir nga war a dimbale doomu aadama yi ngeen ci sa bureau ku ne ci biir hôpital bëgg laa gis xamoo lum lay doyee nga naan ko peut-être alarme may leen gis ngeen ko nii de ku ngeen ci yaakaar ba defee ne yéen la fi nekkal nekkul leen seen bopp leen nekkal kon nañu xoolaat yëf yi xam ne yoon wi ñu jaar baaxut wii du jëme Sénégal kanam da koy delloo gannaaw rek journaliste yi xoolaat leen seen bopp waay jaxase gi bari na lool tappale yi bari na lool xabaar yi wéeru yi bari na lool in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin yow xabaar buñ la jox yéen yi lañu sukkandikoo defee ne yéen a ngi wax dëgg xabaar buñ la jox boo ko toppee ba ci biir xabaar ba du doon dëgg ab intérêt ca nekk boo xam ne bii moom ngay daw ca biir ba tax nga jaxase doomu aadama yi ba ñëpp nekk ci fitna te yaa leen ko teg yow journaliste bi ah kon journaliste nañ xoolaat li ñuy wax xabaar yi ñuy joxe kat boo ko toppee ba ci biir da ngay dem ba yàgg nga xam ne ñii kat mérétoo wuñ métier mu tedd mii mérétoo wuñ ko de parce que wax ji moom li ci ëpp boo ko toppee ñu néew la ciy wax dëgg yu ci bari seen intérêt la ñuy wax nëbbu ko ci biir nag bala nga koo xam dugg ba ci biir kon journaliste nañu xoolaat seen bopp xoolaat doxin wi xoolaat ni ñuy joxe xabaar yi te di wax dëgg te yàlla tax parce que ñoom bu njàqee rek àdduna tukki ndax li ñuy wax nit ñi dañ koy gëm te buñ ko gëmee dañ cee sukkandiku te buñ ci sukkandikoo dem ba ci biir dara du ci doon dëgg kon dañu xoolaat seen bopp xool ni ñu joxe xabaar yi ñi nekk ci internet bi nañ xoolaat seen bopp nit wax yi waxam ma noppi nga seet diggante sa la ca neex nga ne ko kettet daal di koy publier yàqal ko addunaam te fekk li ngay wax dara du ci dëgg tegoo mbir ma loolu man daa xool nag te fi mu ne saa boo demee ci internet bi da ngay gis wax joo xam ne ji wax ja dañuy seet la leen ci neex rek ñu kippi ko noonu rek yow publier ko daal la ko yónnee su ko defee nga naan dégg la di wax waay te fekk boo déglu woon la di wax safaan bala loolu nag lu mat a bàyyi xel la kon xolaat leen seen métier mi bi ci toppaat nag mooy politiciens yi soo bëggee gis ab workat boo bëggee gis workat képp laa wor ak wor bi ngeen xam nit moom mën naa mucc ci ay nax waaye mënut a mucc ci ay wor xam nga wor moom kenn mënu cee mucc wor moom ko wóolu rek boo gisee workat xoolal politiciens yi yéen ñi ngeen ci xamoon xool leen déglu leen kenn ku nekk ba nga ko xamee lam daan wax ak li mu wax démb ak li muy wax tey ci ay mbëgg jëm yu soq ku bi jaaw kooku bu la waxee ne li may wax baax na nga gëm ko daf laa neex rek politiciens yi yéen a ngi bëgg a yàq Sénégal jikko yi ngeen di wane gone yi di ci teg bët suñ leen ci royee ba mu sotti Sénégal gépp a yàqu nit koo xam ne kii doo wax li ngay def doo def li ngay wax wax aw fen ak dara nga yemale day nekk ci biir mbooloo wax fa fen woo xam ne bu subaa balaa ngoon nga weddiwaat ko ci meneen mbooloo doo bàyyi xel ña nga waxaloon ci suba loolu ku man loolu bu la say njaboot royee boo léegi gis biir yow sax da nga ci am problème kon politiciens xoolaat leen seen doxin wi ñaaw na lool te bon tey da ngeen defee nit ñi dañoo amul xel am na ñuy xel dañ cee mënu dara waaye nit ki moom boo ko waxee mu dañ nga waxaat ko mu dañ nga waxaat ko mu dañ boo ko waxaatee bu ne waaw it dafa am kersa waaye xam ne day dañ. gouvernement bi tàmbali ci Macky Sall Moustapha Niasse doyen des juges Sëñ Bassirou Gueye yéen ñett yi di am ngeen ay responsabilités yu rëy ci réew mi ndax àgg nañ ci fi mu ne politiciens yi yàq nañ politique ba xam ne lépp lu xewati lu ne yéen ñett lañ koy jiñ yéen war ngeen cee seetal seen bopp nag ba nga xam ne dañ xam ne li ñuy wax du dëgg ndax kat lii fi xewoon ba ki démb kat coow laa ngi ne cobbay waaye kenn ku nekk am na noo ko xalaate ku nekk nag xam nga jëla cay dëgg sa yoon dajay nekk wala sa yoon mañ caa nekk nag waaye ñëpp xam dëgg gi gone yu ndaw yi sax xam nañ dëgg gi
lii nag li muy jur baaxut li muy jur mooy da ngeen di àgg ci nag lépp lu ngeen yëkkateeti nit ñi contre ko te du ngeen ci man dara da ngeen dem ba wax dëgg sax dëgg gi bu ngeen ko waxee nit ñi weddi ko te du ngeen ko mën def da ngeen ko mën a régler parce que yéen a ko ji. kon assemblée bi ragal leen yàlla loi bu ñu fi tëral mu jàll de yéen a ko jàllale waaye da ngeen ko waxaat ci kanam yàlla de da ngeen ko waxaat ci kanam yàlla de loi boo xam ne day yàq diine yoo xam day yàq ngor boo xam day yàq jom nga ne mu wóor la naññee xam ne lii baaxut bëgg ab salaire tax nga wate ko ba mu jàll ñu jaarale ko ci kaw doomu aadama yi wallaay da nga taxaw ci kaw kanam yàlla wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda bu keroog da nga xam loo ko jëndee woon jaru ko te yéen a tëral loi yi nag te yéen de bu ngeen juboon te maandu te def seen liggéey loi bala nga ko wate dana nekk loi bu leer nañ ñi boo xam ne du lor kenn bu la ko gouvernement wataloo bañal bu la ko opposition wataloo bañal su ngeen ko watee ba noppi jox ko exécutif bi nga xam ne mooy Macky Sall ko nguuram te yéen a leen di contrôler te mu wóor leen di buñ jàddee ngeen teg leen ci yoon bu waawaa ñoom duñ mën a wàcc yoon wi. loi yéen a koy tëral jox ko justice bi di àtte ngeen di ko ko tëgg loi yi te yàlla tëgg ne loi ba noppi ngeen lànk ne loi yàlla bi du fi jàll tëgg seeni loi teg ko ci kaw nit ñi leen def leen neex xalifa nit ñi xamuñ ci xam nañ ci dara lañ leen di jural nag mooy wan leen gannaaw rek. kon xoolaat leen seen bopp te xam ne doxin yu baaxut nit ñëpp ko xam nag ku wax ak ku waxut doo nga fi nekk waaye ñëpp xam li xew tappale yoo mën a def lu mu jan ni nga ko xamee rek la ko nit ñi xamee dañ cee mënu dara waaye bis dana ñëw nag ñu wan la ne xam nañ li nga doon def bàyyi leen xel ci lii. opposant bi mere président bu mu leen tax a jàdd ci yoon woo xam ne du yoon président ak nit la kuñ fal rek. waaye nit ñee leen fal nag yéen itam nit ñi ngeen bëgg a jot su président bi jaaree yoon fa lay alhamdu bu jaarul yoon itam yéen na ngeen fexe ba jaar ci yoon waaye am réew kenn du ko taal. président de la république noo ngi lay sargal ci bis bi ndax yaa jiite réew mi di la xamal nag Sénégal sonn nañ ndax yii fi jaar yëpp bi mi laata ñëw daa fekkoon ñu sonn. yi ñëw jaarati ji ñu ngi dëgmal nawet bi nit ñi amuñu jiwu nit ñi amuñu engrais nit ñi amuñu matériel nit ñi amuñu dund su fekkee daa nga def social lu baax la de waaye ren ji lañ ko gën a aajo woon nag kon dimbaleel nit ñi yërëmal nit ñi te jàppale leen boo ko defee yàlla dana yërëm yàlla dana dimbale te jàppale leen irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. noo ngi nuyu réew mi yëpp di siyaare Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal réew mi ni bu amee jàmm mooma ma bëgg nag ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax bu amee jàmm day mooma waaw fu jàmm am day bu dul woon ak moom ne tey réew mi tas na kon nag bu dul woon moom réew mi tas na tey defe naa ku doon umpule kuy Sëñ Muntaxa umpule dara jaam umpule tolluwaayam defe naa ne lii jàll war na la moom kii mooy kan te moo kilifa yi diine yi mbokk réew mépp la ko bokkal ñépp ko nangul nu it nangul nan ko yàlla na ko fi yàlla yàggal noo ngi nuyu mbooloo bi yépp noo ngi nuyu ilimaan te di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér taxawaay bi rafet na lool lii séentu woon ci moom lépp gis nañ ko sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko yàlla na ko yàlla gërëm te dimbale ko ci barke Sëñ Tuubaa bokki taalibe yi nongoogu nañ góorgóorluwaat nag am nañ kilifa gu ko mate nañ fexe ba mat doon taalibe bu ko mat wasalaamu aleykum wa rahmatullah